بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu doolati. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim. mbokk jullit yi yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci suñu émission bi di njàngale mag ñi ba tey ñoo ngi ak yéen ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul bi muy tuddee Qurratul Hayni. ba tey ñoo ngi ci wàllum lawraat yi bi jàll joxoon nañ leen ci lawraat bu gudd waaye doon bu am njëriñ ba tey Serigne Souhaïbou bu continuer di wax daan ne noonu ñaan gi moom itam ku ko saxal gannaaw julli gune dana deeyaale ak ngëm mi ngi nii maanaam ñaan gi muy bëgg a wax képp koo ko saxal gannaaw boo jullee farata nga def ko suñu borom dana la rey ci diine lislaam da nga deeyaale ak ngëm yàlla. ñaan gi nag mooy allahumma inni as'aluka imanan la yartaddu wa nahiman la yanfadu wa qurrata haynin la tanqatihu wa murafaqata nabiyyika sayyidina muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wa sallam fi ahla jannatil khuldi. allahumma la takilni ila nafsi tarfata haynin wa la tansah minni saliha ma a'taytani ya karimu ya karimu ya karimu ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. allahumma amin wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñaan gi moom moo gën a gàtt lawraat bu njëkk bi nga xam ne da ngay tari ay yu bëri bii bu gàtt la te boo ko defee da nga dee yàlla ngëm yàlla nga xam ne kon ku taayal ci bu gudd bi mooy ay yu bëri mën ngaa jël bu gàtt bi. naka noonu tamit mu ne naka noonu ku saxal ñaan gi gannaaw jullik suba gune balaa moo wax ak kenn moom it dana dee yàlla ak ngëm mi ngi nii ñaan gi muy bëgg a wax képp ku ko saxal gannaaw boo jullee suba ba noppi bala ngaa wax ak kenn nga wax ko dana tax tamit nga dee yàlla ngëm yàlla naka noonu tamit moom moo gën a gàtt bi mu weesu. ñaan gi mooy allahumma anta alhaadi ila tariqi zuhdi wa rashadi wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bi hadri kulli harfin jara bihi alqalam. ñaan gu gàtt la boo ko saxalee gannaaw jullik suba gune nga xam ne moom mën nga ko bañ a def waxtu yëpp gannaaw jullik suba gune laataa ngay wax ak kenn nga wax ko benn yoon dana tax nga dee yàlla ngëm dana moom tamit kon moo gën a woyof bi ko jiitu léegi kon tamit ba tey ak jàppandal am na ci. naka noonu ku saxal ñaan gi ci diggante ñaar rakk ay fajar ak jullik suba moom it dana dee yàlla ak ngëm mi ngi nii ñaan gi muy bëgg a wax gannaaw boo jullee ñaar rakk ay fajar bala ngaa julli suba nga def ci ñaan gi muy bëgg a wax dana tax nga dee yàlla ngëm yàlla. ñaan googu mooy lan mooy yaa xayu yaa qayumu yaa badiha samawati wal ard yaa thal jalali wal ikrami ya allahu ya allahu ya allahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin as'aluka an tuhiya qalbi bi nuuri mahrifatika ya allahu ya allahu ya allahu ya arhamar rahimin yéen fukki yoon nga def ko 40 fois diggante ñaar raakaay fajar ak jullik suba ku ko saxal di ko def dana tax suñu borom may la nga deeyaale ak sa ngëm. naka noonu ku saxal baat yi gannaaw julli gune dana ko woyafalal mettitu dee ak tiisu bis penc ba. ñaan gi képp ku ko saxal gannaaw boo jullee dana tax suñu borom dana la woyafalal sukuraat ndax sukuraat ni mu méttee ak ni mu tare ku nekk xam ne liñ ci wax xadis yu bari yu ci rot ak borom xam-xam yi liñ ci wax ak tiisu bis penc ba boo saxalee ñaan gi dana waral suñu borom woyafal la ñaar yëpp. ñaan gi nag mooy allahumma inni ahadattu li kulli hawlin alqaahu fi dunya wal axira la ilaha illa allah wa li kulli hammin wa ghammin ma sha allah wa li kulli nihmatin alhamdulillah wa li kulli raxain wa shiddatin ashukru lillah wa li kulli ujubatin subhanallah wa li kulli dhanbin astaghfirullah wa li kulli musibatin inna lillahi wa inna ilayhi raji'un wa li kulli dayqin hasbiyallah wa li kulli qada'in wa qadarin tawakkaltu ala allah wa li kulli ta'atin wa mahsiyatin la hawla wa la quwwata illa billah. ñaan googu mi ngi noonu. naka noonu ñaan yi may wax yëpp ñoo ngi ci page 33 jàpp 34 ci téere Serigne Souhaïbou bi ku fi dellu da nga ko ci gis. naka noonu saxal ñaan gi gannaaw julli gune moom it bëri na ay ngëneel lool mi ngi nii mooy astaghfirullah al-azim lii wa li walidayya wa li ashaabil huquqi alayya wa lil muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat nga wax ko juróomi yoon. xam naa ñaan gi moom bokk na ci ay njariñam képp ko mooy doomu aadama yi nga xam ne da nga leen weral àq te baaluñ la ko ba faatu te jéggulu woo leen wala ak lu mën a doon rek boo dee waral ñaan gi dana waral ëllëg yowmal xiyaam suñ borom fayal la àq yi nga yoreelu nit ñi sans nit ñi di ñëw di jël sa jëf yu baax waaye yàlla moo lay fayal ñi nga yoreel àq. kon loolu moom yaakaar naa jamono bi mën naa bari ndax ku ci nekk yoreel nga nit àq koo xam ne gisatoo ko te xamoo ba xam da ngeen gisante waat ak dit te ñaan gu gàtt la nga di ko wax juróomi yoon mooy astaghfirullah al-azim li wa li walidayya wa li ashabil huquqi alayya wal muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat ahya'i minhum wal amwat nga wax ko juróomi yoon.
di ko wax dana tax àq yi la war sa digganteeg sa ñaari waajur dana la wàcc, dana mel na yaa ngi koy matale, ndax àq ñaari waajur lu diis la. ba ca topp tamit mooy àq yi nga yoreel nit ñi danañ la ko yàlla dana la ko fayal. ba ko ñetteel tamit mooy yaa ngi ñaanaaleel jullit ñëpp ñu dund ak ñi faatu, kon ñaan gu bëri ngëneel la. naka noonu ku saxal gannaaw julli gu ne juróom-ñaar fukki astaghfirullah ak fukki xul huwa ak benn, yàlla dana yokk wërsëgam te dana ko doyluloo ba du soxlaal kenn dara. mooy gannaaw boo jullee julli farata ba noppi nga wax astaghfirullah 70 astaghfirullah nga wax ko 70 fois. boo noppee nga teg ci xul huwallahu ahad ba mu jeex nga def ko fukki yoon ak benn, suñ borom dana yokk sa wërsëg te dana la jox loo xam ne da nga ci doylu ba doo soxlaal nit ñi dara. kon ñaan googu moom ñu bëgg wërsëg war nañ koo fonk. naka noonu ku saxal waxtu julli wu ne junni astaghfirullah moom it yàlla dana ko doylu loo ba du soxlaal kenn dara. mooy gannaaw julli gu nekk dégg nga waxtu julli wu nekk nga wax astaghfirullah junni yoon, moom tamit dana yokk wërsëgu nit ba tax du soxlaal kenn dara. naka noonu bokk na ci liy sabab gudd fan ak yokku wërsëg saxal baat yi ñetti yoon ci gannaaw jullik farata gu ne mi ngi nii subhaana man laa yaxlamu qadrahu xayruhu wala yabluxul waasifuuna sifatahu. baat yu gàtt la, gannaaw boo jullee ba noppi nga wax ko ñetti yoon subhaana man laa yaxlamu qadrahu xayruhu wala yabluxul waasifuuna sifatahu. gannaaw boo jullee ba noppi nga wax ko ñetti yoon. lii moom yomb na, dana tax suñu borom guddal saw fan te tamit ba tey dana tax suñu borom yokk sa wërsëg. waaw moo tax mu ne dana guddal fan te dana yokk wërsëg, ñetti yoon rek nga koy wax. naka noonu ku julli suba ba noppi balaa moo jóge fa mu doon jullee wax bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim fukki yoon. dana mel ne bis ba mu juddoo ci ñàkk ay bàkkaar te dees na ko ubal juróom-ñaar fukki buntu ak ñaar ci ay balaa yoo xam ne siti ak gaana ñoo ci gën a suufe te dees na ko booleeg juróom-ñaar fukki malaaka ñu di ko jéggalul ba jant di sox. mooy gannaaw boo jullee suba ba noppi nga daal di wax lii dégg nga nee na laataa ngay jóge fa nga doon jullee moo xam ci jàkk nga jullee wala ci sa kër wala fu mën a doon, laataa ngay jóge fa nga doon jullee nga wax bismillahi rahmani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim bismillahi rahmani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim ba mat fukki yoon. suñ borom dana la jéggal sa bakkaar yi nga mës a def yépp ba mel ne gone gi nga xam ne day doog a juddu ci yaayam ni muy ñàkkee bakkaar da nga mel noonu. te tamit suñ borom dana la ubal juróom-ñaar fukki bunt 72 juróom-ñaar fukki bunt ak ñaar ci ay balaa ak musiba yoo xam ne balaa ya ca gënoon a tuuti mooy siti ak gaana ñoo ca gënoon a suufe, kon ya ca gënoon a mag moom kenn xamul nu mu toll. te des na ko booleeg juróom-ñaar fukki malaaka 70 ñoo xam ne dañ koy jéggulul yàlla moom jaam bi ba keroog jant boobu di sox, jant bi mu ko defee. te malaaka yi kun jéggulul suñu borom jéggal la. te lii moom du caagin bés bu set, bés bi nga ko defee rek da nga ci am loolu. kon nag boo ko saxalee it ngëneel yi gën a bari. ku julli suba ci mbooloo ba noppi toog di tudd yàlla ba jant fenk mel nga ne ku aj umra. képp ki nga xam ne dafa julli suba waaye nag bii dañ koo sarte ci mbooloo, ki nga xam ne dafa julli suba ci mbooloo ba noppi toog moo xam fa mu doon jullee wala mu dandu tuuti di tudd yàlla nu mu ko tuddee nag baax na, moo xam subhanallah la ilaha illallah alhamdulillah dégg nga nu mu ko mën a tuddee di ko def ba jant bi génn, kooku danañ ko bindal yoolu koo xam ne aj na màkka umra. yool bu toll noonu lañ ko wax te yonente bi nee na woon aj gu yàlla nangu nag dara du ak fayam lu dul àjjana. kon boobu tamit bu bëri ay ngëneel la. naka noonu ku saxal ayatul kursi yi gannaaw julli gune ñàkk a dee rek moo ko tee tàbbee àjjana te balaa moo dee dana gis këram ci àjjana. maanaam heure boo jullee julli farata ba noppi nga jàng ayatul kursi yi mooy allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum ba mu jeex, kooku nee na faatu dong moo ko tee tàbbee àjjana te balaa moo faatu sax danañ ko woon kër gëm war a dëkkee ci àjjana. wan googu nag mën naa nekk ci ay nelaw, mën naa nekk janeer, waaye daal danañ ko woon, mën naa nekk sax ci sukkuraat. kon loolu tamit lu am ay ngëneel la. naka noonu ku jàng suratul ixlaas fukki yoon ak ñaar gannaaw julli suba mel nga ne ku jàng alxuraan ñeenti yoon. maanaam gannaaw julli suba nga jàng ci lixlaas yi fukki yoon ak ñaar nee na gannaaw julli suba ga da nga mel ne koo xam ne wàcce nga kaamil bi ñeenti yoon. kon ñaan la gu am doole. ba tey ku ko jàng téeméeri yoon gannaaw bu mu jullee suba balaa ma wax ak kenn dees na ko jéggal bàkkaaram yépp. maanaam gannaaw boo jullee suba ba noppi laataa ngay wax ak kenn lixlaas googu muy xul huwallahu ahad nga jàng ko téeméeri yoon yor sa kurus di ko jàng téeméeri wala ci sa loxo wala loo ko mën a kéwee rek dégg nga kooku mboolem bàkkaar bu mu defoon digganteem ak boromam suñ borom jéggal na ko dégg nga. kon yooyu yëpp ay ngëneel la ak ay lawraat yoo xam ne képp ku ko saxal wala nga di ci def yenn rek ay ngëneel la
kon ñoo ngi taxawlu foofu ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. بدأت بسم الله والرحمن وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة لمصطفى سماته المفتاح. bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dóolati.